maam Saliou Fall danaan jékki-jékki ne ko Ibrahima mu ne ko waaw sëñ Tuubaa du kenn de mu ne ko sa sëriñ bi ñëw na fi bii te booba wooteegul yoonu murit de taxaw na fii ci sa bopp lal bi di la xool ba bërset sëriñ bi di fa ñëw guddi gu nekk di tiim Cheikh Ibra fi mu tëdd maam Saliou ne ko demal nga wuy ji ko wala ma dem wuy ji ko te kon may doon sa kilifa te munta ne te booba Cheikh Ibra demagul ci sëñ Tuubaa demagul maam Saliou ne ko da ngay dem wuy ji ko wala man ma dem wuy ji ko te bu nga ko wuy jee doon sa kilifa te mënuma laa yilif ndax kooku ku ko jëkk a wuy ji yilif ñi nga bàyyi ñooñu ba ñu xam sëñ Tuubaa yàgg na de boo ko waxee ko xamul mu naan Cheikh Ibra bu xamee sëñ bi ci baatin lu tax mu koy wër dañuy jàngal nit ñi dañuy jàngal doomu aadama ne ko loo sonnul doo ci jëriñ foofu la Cheikh Ibra jëkk a tàmbale loo sonnul lu nekk buñ ko tegee sa loxo dana la yàq nga yàq doomi borom alal yaa ngi fi tudduma kenn sonn ñu seeni bàyyi wàcc fi lu dul jeex ñu ngi fo rek nee na sama sëriñ dama takkaloom néeg may yéeg ci kaw néeg ba seen sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré ne sëñ Touba melo yam ma waxoon ne ku ànd ak ñun nii ngay mel ma gis ko ci ñoom ne falaa cëppeeloo ca kaw daw dàqi leen dab sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré nuyoo ñoom ne leen damaa bëgg ànd ak yéen ci seenub sëriñ nee ñu ne kii de boo demee ab dof la rek bu am kattan boo xamante ne bii ni ñuy def mooy nañ ko nax yóbbu ko buñ demee def ko sunu taalibe est-ce que waaw waaye gis nga Cheikh Ibra bi muy dem ci sëñ Touba ñi mu àndal Cheikh Ibra nee na malayka yi ca aras ñu ngi tàmbale di feet mara jal jàngoom ndax gis gi ma nar a gis sëñ Bamba malayka yi ngi naan ndax jàmm ñëpp gindi ko kii bu gisee kii ñëpp gindi ko nee na malaaka yaa ngi taal kana yi ci aras sëñ Ndiaye daa bay mu ne ko waaw mu ne ko tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras daje ñaari ponkal waaw te daje bi kat daje boobu ku ne xam na ne alxuraan firndeel na ko waraa jal sëñ bi laal na ko léegi daje Xudar ak Muusa fañ daje sëñ Tuubaa dafa andiwaat sunna Xudar ak Muusa géej ya bokkul fañ daje ak la ca xew waaw nee na ma jóge sama sëriñ boobu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma mu ànd ak ñooñu jëm ci sëriñ bi ne malaayka yi di feet ca kaw aras nee na ba may jub dëkk bi laa gis Seydina Jibril mu ne ma maa lay jàngal ak taalibe Seydina Jibril waaw dama ko wax fenn benn waaye naan Baye Fall daal ma ne ko xadiisu Seydina Omar mokkal nga mu ne waaw ma ne ko xam nga xadiisu Omar mu ne waaw ma ne ko saxaaba yi dañ Omar dane danoo tàgg toog dànd Rasulullah yonent bi kenn daawu ko ñuux Cheikh Ibra ba mu ñëwee la ne sëñ Bamba kenn dootu ko ñuux ñu ne yëfi daf lay am de te Rasulullah bu masaan toog fii saaba yi nee la ñuy toog comme soxla woo la wax la li ma lay wax nga del am ku ñëw koo xam ne gisuñu benn màndargay tukki ci moom te kenn xamu ko ci dëkk bi mu ñëw xaddis ba lu mu wax sukk jël ñaari bëti óomam jàkkaarloo ko Rasulullah jël ñaari loxo yi teg ci lupp yi lu tax Omar nettaliwaale loolu lu tax Omar nettaliwaale kooku ni mu toogee ci kanam yonent bi di laaj yonent bi daa gudd nag yonent bi di ko tontu waaye léeg-léeg yonent bi wax mu ne ko wax nga dëgg saaba yi ne kii di laaj te lu ñu wax mu xam ne wax nañ dëgg xel yëpp jaxasoo mu laaj yonent bi loolu daa gudd sëñ bi xam na ko ba mu ko laajee ba dem sallallahu alayhi wa sallam ne xam ngeen kii di dem ñu ne déedéet mu ne Seydina Jibril moo ñëwoon di leen jàngal seen diine Cheikh Ibra Fall la waxaat loolu ne Seydina Jibril ma jàngal ak taalibe te toog gi mu toog ci kanamu yonent bi wàcce ay bëtam siggiwul xool ko nee na moom laa leen jàngal
nee na man Jibril la ma jàngal ak taalibe wan ma nu ñuy toogee ci kaw kanamu sëriñ wax ma nu ñuy waxee ak sëriñ waaw sëriñ ca kaw taalibe ci suuf nee na ak taalibe foofu laa ko jàng waaw moo ñu ko won nga xam ne am na maqaamam gis Jibril waaw kay booba ak seegul ci sëñ Tuuba noonu nag te gis Seydina Jibril lekk ci maqaama yu kawe yi mu ngoog léegi nag Cheikh Ibra daal di ñëw nag sëñ Moussa Ka ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol nay soq di rooti di wal boole liggéey di ko joxe maanaam bi mu ñëwee jigéen ñi ñëpp liñ doon liggéey dañ ko bàyyi moo daan soqal jigéen ñi waaw waaw moo daan rootal jigéen ñi moo daan bojjal jigéen ñi moo la daan xambal seeni taal cay faal yendoo liggéey fanaane root waaw mun a yendoo liggéey fanaane root balaa ginaar ne kurkuréet moo ko xewal dawul dox yendoo liggéey fanaane root noonu nag la def ba ñu téye ko fa ay fan mu soog a gis sëriñ bi loolu ay ca Mbàkke Kajoor waaw ca Mbàkke Kajoor la ko fekk mu soog a gis nag sëriñ bi sëñ Moussa Ka ne ñaar fukki fan la mbir ma wóor waaye nag ñëwu fa ñaar fukki fan ya ginnaaw gi sëriñ bi moo leen laaj ndax am nga ko àndal ñu ne ko waaw waaye dégg nga sëñ bi sax wax na ci waxi wolof yu xorom nee na kii xobu xël la xamul xajul ci gémmiñu tef maanaam xobu